أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلامان على رسول الله wa ma wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen Haqiqa TV ñu leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen ñaanal jàmm di leen ndokkeel ci guddeeg laylatul qadr gi nga xam ne mu ngi ci war a dugg tey ci yéen mbokk taalibe yi ñaan yàlla mu doon guddeeg yiw guddeeg ngañaay bu ko defee rek ñu bëggoon a ñëw ay kàddu yu gàtt ci laylatul qadr mooy lan ngëneelam ñëw ci nañ koy dundale laylatul qadri mooy guddeeg daraja comme ni ko ñenn ñi jàppee mooy qadr mooy xiima am ñu ko jàppee itam ne mooy guddeeg daal gi yàlla di wàcce dogal yi sukkandikoo ci aaya boobu muy wax ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin hakim bu ko defee nag laylatul qadri li ko waral mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñ borom dafa gis ne xeet yi ko jiitu woon ñoo ko gënoon a gudd ay fan xeet wi di xeet woo xam ne seenu dund comme na ko yonent bi waxoon li ci gën a bari ay juróom-ñett fukki at ay juróom-ñaar fukki at kon ca lay toll bu dee ñu njëkk ñi nag daanuñ dund ay juróomi téeméer ay junni bu ko defee ñuy nettali itam ne daa am ci banu Israil ku doon jihaar di xeex ak noonam lu yàgg ba lu tolloog diiru junney weer wala lu ko ëpp ay at yu bari bu ko defee yeneen bi doon ko nettali saxaaba yi ñu di ca yéemu yàlla dal di leen may laylatul qadr ne leen laylatul qadri kat may naa leen ko moo gën a bari la nga xam ne kay loolu la dundoon ci aw yiw bu ko defee bu ngeen ko dundee di ko dundal yéen a koy ëpp aw yiw lool waaw moo tax suñu borom di wax ne inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahr yonent bi di wax ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi képp koo xam ne taxawe na laylatul qadri dundal ko ngir gëm yàlla ak ngir sàkku ab yool yàlla dina ko jéggal li jiir ci ay bàkkaaram kon laylatul qadri niñ koy jàppee nag rot na ci xadis ay riwaayaat yu bari ay riwaayaat yu baree bari la ca gën a lëng ci saxaaba yi ak taabiyaan yi ak borom xam-xam yi mooy guddeeg ñaar fukk ak juróom-ñaar am na nag xadis yu indi guddeeg ñaar fukk ak juróom am yu indi ñaar fukk ak juróom-ñeent am yu indi fukk ak juróom-ñaar et cetera yëpp ñëw na bu ko defee nag loolu rek moo tax di nga gis ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nañ ko tënk weneen tënkin nga xam ne day wër ndax dañoo wute ci ndax laylatul qadr yi day wër ci at mi ci biir at mi am na ñoo xam ne dañ ne at mi mépp lay nekk du nekk sax ci weeru koor kese am ñoo xam ne loolu am na ko wax saxaaba yi xaw ma ibnu Mas'ud la bu ma jumut ko ma bu ko defee am ñu ne ci weeru koor la nekk waaye day tanaqul ci biir weeru koor day toxu ci bés at mi mën naa ñëw mu nekk bés bi at mi ñëw mu nekk beneen lim bu bokkut ak ba mu nekkoon kon loolu lépp yàlla da koo nëbb suñ borom yàlla da koo nëbb ngir yi bu bari wi ci nekk ak ngir itam ni ko boroom xam-xam jàngate ñu góorgóorlu ci weer wi yëpp ndax ku ko xamoon mën nga caa yam doo màggal yeneen guddi yi ci des bu ko defee moo tax boo ñëwee ci sëriñ bi solo nañ ci moom ñaar benn bi mooy bi nga xam ne day wëndeelu ci biir at mi boobu way woowu ñu koy askane leen dunaka yaaman laylatul qadri tarum jële nañ ci yenn boroomi xam-xam wala ñu jële ci ñoom ñu ne sëriñ bee ko bindoon waaye da ci doon tënk xam-xam waaye du woon sax mazhabam ci wàllu woowu nga xam ne ci la tënk woon rek du jëfandikoo leneen loolu bokk na ci ku demee sëñ Abdourahman Mbàkke Daarul Muxti di ko ñu naw xam-xamam di sukkandiku ci moom ak sëriñ Moustapha Xasaid kon bu ko defee donte am na ñuy wax ne sëñ bi bind ko waaye ñooñ saxal nañ ne sëñ bee ko bind te ñooñ wax dëgg ñu doy lañu ñoo xam ne dañu yëngu ci xasaayid yi bu baax a baax bu ko defee rek kon mën nañoo jàpp ne sëñ bee ko bind am ñu ci sukkandiku loolu yàqu dara donte nag sëñ bi lim daan joxe ndigal ci liñ jot mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar yi
moo tax ba tey jii ci yoon wi am na ñoo xam ne ñaar fukk ak juróom-ñaar yi la ñuy màggal ni ki waa mbusoobe suñ mbokkee mbusoobe yi ak ñeneen ñoo xam ne ci biir yoon wi lañ nekk. kon bu ko defee li ci gën a watt nag mooy maanaam boole ñaar yëpp rek boole ñaar yëpp waaw màggal guddeeg ñaar fukk ak juróom-ñaar gi màggal comme ni ko sëñ bi defee ci way wi lépp rek ngir màng aw yiw yàlla dala koy fay loo ci def waaw bu koy dàkki noonu itam xam naa du la raw mukk. bu ko defee itam niñ koy màggale bokk na ca taxawe guddi gi waaw bokk na ca itam di zikar di jàng alquran wala sax jàng xasaay di mag ñi nga xam ne sant yàlla la ak di ko bàkk ak di ko jégglu waaw bu ko defee ni ko sayyidatuna Aïsa waxe woon nee na yonent bi wax na ko ne ku fekkee laylatul qadr maanaam bu boobaa mën nga ci ñaan gi ñaan gu ci am solo la di wax ne allahumma yow suñ boroom innaka afuwun ku rëy jéggal nga ku mën a jéggale nga waaw tuhibbul afwa bëgg jéggal lool fa'fu anna na nga ñu jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna loolu ngay baamtu rek ba loo ci mën nga def ko ci waaw mag ñi daanañ ci def itam junney lixlaas bu ko defee muy lu màgg sëriñ bi màggaloon ko lool ba ci doon sant yàlla alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan ki nga xam ne moo ñu may ngir gëneelu xeet wi bi laylatil qadr ci laylatul qadr doon ci bàkk weeru koor yaa xayra shahrin karimin yaa shahri rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zatil fadli war raxadi kon laylatul qadr di guddi gu mag ba sax boroom xam-xam ñu ngi gam-gam leen ndax moo gàmmu gan guddee gën ba bari ci ay kàddu ay wax lool loolu lépp day wane rek ngëneelam day wane rek ngëneelu guddeeg laylatul qadr kon laylatul qadr ngoog bu leen ñu ci fàtte ci ñaan yi bokk na ci liñ koy màggale dégg naa ci sëriñ Moustapha Diop Alkoki di sama sëriñ mu wax ne jële na ci mag ñi ñu wax ne guddi gu mënti doon goo xam ne guddi gu ñuy màggal la ku ca jàng jazbuk mawaahibuk muqaddamaat kenn du la ëppale ca yool ba kon loolu itam mën nañ ko bàyyi xel ndax yiw moom fu ne lañ koy sàkkoo jërë ngeen jëf kon leen jox digg daje ci suñu jotaay yi di ñëw yow jotaay bu gàtt la woon rek di ñaan yàlla mu teewloo ñu ko ay déwéni seen mbokk Saalix Jonn moo doon wax ak yéen wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu